billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin sayidina wa mawlana muhammadin nabiil amin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima wa radiyallahu an shaykhina wa xudwatina wa wasilatina ila rabbina ahmad ibni muhammad ibni habibillah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar waa daara As-Samadiyya di leen ndokkeel ci weeru rajab bu tedd wi ñu dugg, waaye di leen ndokkeel it ci bisu soxna jaara bu sell bi ñu dëgmal mu war a doon suba insha allahu taala. di leen ci ndokkeel bu baax a baax a baax ndax mat na ko, te di leen ci ziyaare, waaye di jiital nag ci nuyoo beeg ziyaar yeeg ndokkeel yépp rek sunu sëriñ Abdou Samad ibn Cheikh Souhaïbou ibn Cheikh al Khadim, di ko nuyu di ko ziyaar di ko ñaanal sunu borom yàggal ko te wéral ko, waaye ñu nit mu yàggal ñu ci ginnaawam te wéral ñu bu ñuy ànd ak moom di liggéeyal Cheikhul Khadim, ndax moom kat wax dëgg yàlla mat na sëkk kuy wone yoon wu ñuy liggéeyal sëriñ Touba. ñu ngi koy dellu di ñaanalaat bu baax a baax, lu ñuy xeebu lépp ci kanamam it mat nañu nag jaam ñu sañ a ñaan seen boroom, moo tax ñu koy ñaan yàlla na ko yàlla sàmm, waaye ñu ne yàlla nañu bàyyi yàlla yàggal ci ginnaawam. Ni ngeen ko xamee rekk tey jii ñu ñëw ngir waxtaanee soxna su tedd soosu. Tuuti nañ ci lool, wax dëgg yàlla xeebu nañu lool ci waxtaanee soxna jaara, waaye nag mën nañ ci génne rekk jàngat ci biir ak dundam, ay bind yoo xam ne ñi koy déglu te di ay soxna surtout, donte nag soxna jaara moom ak dundam ay sëriñ ak ay soxna ñépp mën nañ cee jànge, ndax kët moom mooy maami soxna yi di waajuri sëriñ si, kon nag ñépp a mën a jànge ci moom. te damay wax ne dundam gi dafa barkeel radiyallahu taala anha, ndax wax dëgg yàlla niñ koy waxee at yu néew ya, bu at ya bari woon nit lim am ci dund rekk moo jafee boole ci dund. muy dund goo xam ne mboole maraaxil yi jigéen war a dund ci àddunaam, wala yu jigéen masa dund ci àddunaam, yàlla dogal na soxna jaara jaar na ca doog a dem. xaj na benn bi nga xam ne nit ñi danañ may wax bëgg wax ne boobu de moom jaaru ca, mooy nekkul goro bu nekk yaayu boroom kër, waaye ma ne kon mu nekk goro bu ndaw bu mel ni ku nekk ak yaayu boroom kër, ndax su fekkee moom fekku fa yaayu boroom kër it fekk na fa jigéenu boroom kër bu mel ni yaay, mu nekk ak moom ci nekkin bu rafet. loolu laay teg toujours ci palaasu goro, te goro bu ndaw dund ak bu mag, mook bu mag dund ak bu ndaw ñooyam rekk benn la. waaye boo dee xool li ñuy wax dund gone gu jigéen, soxna jaara jaar na ca, ginnaaw bu mu jaaree ci tut tànk jaar na ci gone gu jigéen, muy li wolof yi di wax ab jànq, nañ ma jéggal ci waxin wi. jaar na ci di waaja ko duggum néeg ak waajtaay waa ak doxalin ya cay am, waaye itam jaar na ci état bu nekk soxna suy doog a ñëw ci kër ci bees bees, waaye itam jaar na ci toog ci kër ba am fa njaboot, jaar na it ci fekk mbokk daara fekk si ko, waaye jaar na ci it kër boroom këram amoon ay doom yu fa dëkkut, yu fa juddoowut, doonoon ay donga yu fa doon jàng. lii nag néew na jigéen ju ko dajale lépp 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 ci dundam. liñ daan gën a gis mooy ndeysaan moom day gore, doonoon na gone gu jigéen, yàlla nam def ca lam ca nam. kee de moom jotoon naa dem kër sax de ndeysaan, waaye bàyyiwu fa dara. kee de moom ndeysaan dem na kër waaye yàggu fa, moo tax boroom këram bi rekk laa yërëm, ndax moom rekk la jotoon a yor, waaye mu dem bàyyi ko fa. walla ñu ne jot naa am tut tànk de, waaye tut tànk ba sax yàggut ak moom. soxna jaar yii yépp da cee mucc, moom bu ci ne daf caa jaar dëgg-dëggi jaar, jàll ko jaar ca moroom ja ca topp, jàll ko jaar ca ba ca topp, ba noppi nag jóge fi nit ñi di wax ne xanaa atam yi ku matagut a dem kër lay tollool. ci jamono ji ñu toll nga xam ne jigéen ñi dañuy nekk ay ñeent fukki at mbaa fanweer ak juróom mbaa nangam di doog a dem kër. waaw doonte sax am na ba tey nag tuut tànk yu dem kër ci kër yi kilifa yi nga xam ne kiliftee fa nga fay dox ba tey, gone gu ndaw dana fa jóge di dem kër moom. waaye li gën a bari mooy jigéen ñoo xam ne
dañ ne jujeet tàmbali seen liggéeyi bopp terewuñ nag ku liggéey lislaam it terewu ko waaye liggéey boobee jey leen ñuy gañe xaalis topp xaalis boobee moo xam liggéey nag dagan na mbaa daganut topp xaalis ba ba jàpp ne amut góor gu leen war a mën a denc mu jural leen yeex a dem kër gu jéggi dayo à la fin góor guñ wutal seen bopp rekk daanaka xaw koo jënd moo leen di mujje loolu gis nañ ko nekkul lu ñuy xalaat nii ci ay xeyaaliyaat waaye dañ koo gis jigéen ñoo xam ne këñ mujj di àndal muy seen boroom kër lañ am moo tax mu nangu leen a denc alal jaa tax mu nangu leen a denc kon def leen a jënd su ko defee moo leen di solal mbubb moo leen di sol toggal ñuy lekk moo leen di jox paas bu ñuy tukki moo leen di defal lépp waaw seneen soxna sañ yoroon yàgg ak moom mbaa ñeneen ñi yoroon sax moo leen di jox lu mu leen di yóbbul far benn yoon loolu luñ gis la luñ xam la ayaana loolu nag dafa taxut ñuy wax jigéen juy dem kër waaw jigéen bi ñuy bëgg mu war a demee kër nam ware day toll ci gone gu jigéen gu ndaw baayam bi ko jur di dund yilif ko walla baay beneen boobu jiitle walla baay bu ndaw baay tëx mbaa baay jiitle daldi koy maye ci kilifteef may ko koo xam moo jóg ñëw ñaan si ko ñu gis ne ay jikkoom doy na leen bañ ànd ca may ga ñu may ko ko mu dem yor ko ni góor war a yore soxnaam loolu lañ doon taamu ci gone gu jigéen su ko defee nekk ba mu fay nekk ca lañuy xam moom ku nar a liggéey la am déet ca lañuy xamit ku jub la walla déet ca lañuy xamit ku nangu la walla déet waaw li ma bëgg a wax rekk loolu di ko laltaaye mooy soxna jaara dundam gi ci boppam moo njëkk a doon kéemaan balaa jëfam yi di ñëw xam ngeen ne ñaari waajur yu tedd ñoo ko meññ muy soxna Asta Waalo Mbàkke moom sëñ Ahmadu soxna Buso sëñ Ahmadu maam maaramay baayam waaye sëñ Ahmadu soxna bu saay yaayam soxna Buso moomee xammaata ko jur mooy amaat aali mi ngeen di dégg mu jóge woon Fuuta ñëw Jolof amaat aali it en même temps moo jur ki nga xam ne mooy sëriñ ma tabara sëñ ma tabara moo jur sëñ ma buso moo jur soxna jaara kon da ngay gis ne moom buso gi da caa dem ñaari yoon mbàkke gi it mu dem ca ñaari yoon waaw kon mu ngoog mbàkke gi dem na ca ci wetuk ki nga xam ne mooy soxna Asta Waalo waaye buso gi moom dem na ca ci baayam ak ci soxna buso may maamam mi jur Ahmadu soxna buso mi maamam góor waaw kon mën naa ne daa dem ca mbàkke ga bokk benn yoon dem ca buso ja ñaari yoon buso ja moom am na ca baay bi ko jur am na ca it maami yaayam waaw kon noonu la soxna jaara feeñe su ko defee looloo ko yóbbu ci sërif ñaari tànk sërif ñaari tànk ndax matabara ak soxna buso ñoo bokk lépp te ñoom ñaar ñooñu lañuy topp seen maam xamaat moom lañuy wax teg ca ñañ cay teg ba ne Faatimatu bintu rasulillah sëriñ Musaa Ka def na ci xasida goo xam ne ñaar fukki way ak ñeent lay tollool ñett yu njëkk ya da caa maanaam tàmbali ci bis turu yàlla julli ci yonent bi bayt ba ca ñeenteel mu tàmbalee ca way Maryam ummu ahmadil mbàkki yi kay doomi sëñ bu soo bi muy wali foofu la ko tàmbalee ginnaaw ba mu jullee ci yonent bi ba noppi dikk bay agsi ca ñaar fukkeelu way ba ak ñaar mu wax ca ne mooy najli Faatimata wala salili Faatimata bintil Mustafa waaw salili Faatimata bintil Mustafa salla alayhi rabbuna kamastafa kon mu ngoog xasida gi nag guddaay bee tax rekk jànguñu ko fi waaye maam yi yépp la ca tudd ba agsi foofa comme te Mariama la tàmbalee jeexale si ci Fatima ñi ci diggante bi mooy maam yi jokk jalante ba agsi foofu waaye itam ki nga xam ne mooy waajuram bu jigéen di soxna Asta Waalo
donte jaar na ca saraf ga waaye diggante aafe ñang ga nga xam ne fal ndeyam dëkk ak mbàkke gi nga xam ne mooy maam maaram te maam maaram itam diggante ñang ak mbàkke séq ko kon maam maaram ñang la ndeyam sant soxna aram ñang baayam sant mbàkke di muhammadul xayri soxna astawaala it ndeyam ñang la sant di soxna ndumbe ñang baayam sant mbàkke di ahmadu soxna buso waaye soxna ndumbe ñang moomee yaayam daanu sànqe la tudd kon mbokk gu sell ci la soxna jaara feeñe àdduna noonee mu juddoo it noone lañ ko yare nag ndax bu yàlla di wax ne wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi idni rabbihi walladi xabusa laa yaxruju illa nakida booba day fekk ba suuf sa teeyee bañ ko jiyee bam saxit nag ñu bay ko raadu ko defar ko maa ngi wax ci sous contrôle lu ñoo xam ne ñu xam ab àll lañu ndax ay kilifaa ngi fi yoo xam ne wóor na mën niñ xam ab àll moom jéggi na dayo waaye xam nañ ne lu suuf nangu loo ca def tos ca noor ba lu ndox ma bari ba mu gejef ba saf lool lu jiwu wa tànnu nga ji ko ci biir bàq ba tex ko mu sax doon caxtan lu rafet boo ca yemee ba ko noonu day dee walla am ñax nangu ko tool bu booy ñépp dégg nañ ko waaye nag dañ koy bayaat ko balarñi ko mag ñi noonu lañ daan def dañoo sawaroon ñetti mbay lañ daan bay léegi si gone yi damay gis ne buñ bayee benn yoon rek daal di bëgg tàyyal ci la ca des waaw waaye mag ñi dañ daan bayaat balarñi su ko defee mu set wecc tàqaliko ñax ndax ñax mi mooy lor gàncax gi lu mu waroon a naan ci dund bu koy amal njariñ ñax ma naan ko mu toog bu boobaa du màgg ñax ma mooy màgg loolu li ma jubloo wax foofu rek mooy yàlla daa junj bàyyi noonu yàlla moom li muy wax day nekk jawaamiul kalim lim tënk ci ngay war a jàngale lépp lu ca topp suuf su teey la wax gàncaxam day génn ci ndigalal boroomam bu yemee foofu rek nga xam ne yàlla moom lu génn ci ndigalam lu baax lay doon waaye suuf si nga xam ne baatu baaxut la ci yàlla jëfandikoo walla bon na bokk baaxut nag moo bon na yaakaar naa ñoo tolloo mu ne suuf soo xam ne nag bon na du génnee lu dul gàncax gu amul njariñ waaye ma ne nag ba mu juddoo ca judd bu rafet boobee dañ koo yar bi laa tudde bay ak bayaat ak balari bu dee dugub ñu wolli ko bu dee gerte sax ñu buddat ko ba xam ne yenn ñax yu koy lakkal du jege ak moom mu yaru nag yarin boo xam ne lépp li boroom xam-xam yi wax ne yar mënu koo ñàkk am na ca yarub soxna jaara ba doy ci sëkk te boroom xam-xam yi duñu wax ne booy yar nit dangay fexe ba defar ci moom rek ñetti élément doone dangay yar loxo ba tànk ba ak bët ba déedéet ndaxam am na nuñ ko mën a déggee sax yar loxo ba du laal lu yoonam néewut nàngam bët ba du xool lu yoonam néew tànk ba du dox lu yoonam néew loolu léeg-léeg ma dégg yeneen xukamaa yi di ko wax waaye boroom xam-xam yi nga xam ne ñoom seen jàng dañ koy sës ci diine dañuy wax dangay defar xol ba defar xel ma defar jëmm ja xol bi buñ ko defaree mooy day am gëm-gëm yu baax a baax gëm yàlla ak yemee àndal gëm ne ku jëf lu baax am ko gëm ne ku def lu bon it bu la yàlla jéggalul mën nga caa jot gëm ne it def lu baax lu mu yeex a ñëw dana masa ñëw waaye gëm ne defu safaanit yàgg rek jaan lay doon màtt boroom ba pare xolay gëm waaye xolay bëgg xam ngeen ne mooy bañ itam mu bëgg ci xolam boobee nag lépp lu tànnu waaye bañ ca lépp lu safaanu nii lañuy yare ab xol ba mel ko loolu nag boo ko bëggoon a gàttal ci wolof mooy bale ko ba mu set wecc nga fob yu baax a baax dugal ko fa ba mu fees moo tax Sëriñ Tuubaa noonu lañu ko jàngale ci baytu boobee ca Munawiru Sudur ne tahir fu aadaka minar razaili wa xallihi bi afdalil fadaili
laabalal sa xol ci lépp luy xajamtel jikko ba mu génn ko nga jël lépp ngeneeli mbaax sol ko ca biir. loolu la mutasawifu ne daan tudde taxliya ak taxliya. taxliya muy wéetal ko ba mu wéet ci lu bon du ko am fenn, waaye taxliya mooy takkal ko takkaayal mbaax ak tedd nga. buñ defaree xol boobu ba noppi ñu defar xel mi. xel niñ koy defaree mooy duy ko ki xam-xam ak i xalaat yu baax yu rafet, xam lépp nag loo xam ne nit war na koo xam ci lu baax lu muy jariñoo ak lu bon lu mën a xàmmee ba du ko jege pour mu di ko lor. loolu moom la ñuy tuddee defar xel. bi ko ñetteel mooy ñu defar yaram. defar yaram ba lépp lu xol bëgg ci lu baax di ko yéene, xel xam ko ci lu baax di ko ràññee, yaram mën a taxaw jëf ko ndax lañ ca bëgg ñu mën caa jot. ndax kat ku tëdd fi nga tëdd rekk mënoo dara ci saw yaram, sab xol di bëgg lu baax di ko yéene, sam xel di ràññale li a gën lee, te jógoo fi nga toogi dara du sotti. faw nga jóg ak yaram wi yeggale ji ko. moo tax yarkat yi di fàtteer yaram ci dundal ko, ci sàmm ko, ka aar ko ci wéradi, waaye bu ko wéradi dabee it ñu faj ko wér. ci biir loolu nag tàggat ko ci lay duggaale ba xam ne du doon yaram wu rëy wu ne yàcc, mbaa yaram wu tuut wu ne koŋ mu mënul dara, wala ñu ne wér na pelak waaye taxut mu man dara, wala ñu ne daa wéradi ba moo ko tee man dara. yooyu yépp nga fexe ba yaram wi mucc ca, su boobaa loolu la ñuy tudde yaru yaram. moo tax lislaam day jàngale nu ñuy dundale liir bu ndaw ba keroog muy mata doon kuy demal boppam. day jàngale nuñ koy nàmpale, day jàngale ba ca nuñ koy ëmbee sax, buñ ko ëmbee ñam yu ñuy lekk ndax mu bañ a wàññi dara gone gi, te loolu ci yar aw yaramam la bokk. bu juddoo naka lañ ko war a nàmpale ba tax yaram wi du loru ca nàmpal ba, waaye itam bu demee bay ñu jël ñam di dugal ci gémmiñam yenn ñam moo gën ci moom ak yenn moo gënut ci moom. su demee moom ci boppam mu mën a wutal boppam aw ñam di ko lekk, ñi koy yilif di ko xool ba xam mi ngi lekk lu ñu war a lekkam déet, waaye bu bëggee bàyyi lu mu war a lekkit ñu di ko digal muy lekk loola ndax moo baax ci loolu la ñuy tuddee yar aw yaram. ginnaaw ba ñu boole sa di ko tàggat nag ndax mu nangu lool taman, te jullit moom tàggat bi gën ci moom jaamu yàlla yi bokk na ca. waaw waaye nag bu jàllee am na tàggati àdduna yoo xam ne mënees na ko tàggate aw yaram te day dimbale boroom itam ba mu mën a jaamu yàlla. ñetti wàll yi ñuy yare yépp nag soxna Jaara yar nañ ko ci, ndax jàngal nañ ko ngën ji xam-xam. booba ña ngay defar xel ma. ngën ji xam-xam ba ca jiitu mooy alquranul karim. moom sax bala ñu ne ngën ji xam-xam sax nañ wax ne mooy ndey xam-xam yépp. Cheikhul Xadim radiallahu anhu day wax ne kitaabu xayril wara aslul ulumi maan huwal kitaabu lazi man raddahu xurima. téere bi yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ngën ji mbindeef mooy cosaanal xam-xam yépp mooy source bu mag bi nga xam ne fa la ñuy jële xam-xam yu baax yépp. mooy téere bi nga xam ne ku ko teg fee delloo ko ne yittewoo ko doywoo ko dara, ñu xañ la lépp luy yiwooy wuti. téere boobu la njëkk a jàngal soxna si ba mokkal ko bind ko ci at yu néew, ndax dañu wax ne ci fukki atam làq na loolu. waaye la ca topp nag mu daal di song xam-xami diine yi ak xam-xam yeneen yi nga xam ne ci biir diine la bokk, te diine da ko recommandé sax, waaye nit ñi dañ koy tàqale tudde ko xam-xami luxa. boo demoon ci école yi fi mu ne nii dañ naan la almawaad diiniya, almawaad ilmiya, almawaad luxawiya, tàqale ko ñetti saam. te moo ne almawaad ilmiya muy les matières scientifiques ak almawaad luxawiya muy les matières langage, boo leen boolewaatee dañuy duggaat ci diine ya ba tey, ndax diine dafa soxla nit ki làkk yu soxlaa jëfandikoo mu di ko làkk ci nam gën a rafete.
tey jii su doon jullit bi day liggéey loo xam ne dafa aajo woow mu dégg français lislaam dafay bëgg mu dégg français ba mel ni koo xam ne ca France nga juddoo woon bu dee dafa aajo woo mu dégg arab nekki mu war a xutba wala mu war a def leneen lislaam day bëgg mu dégg arab lool mën a ma xaarijul xuruuf bu fekkee ne it dafa war a liggéeyal lislaam beneen liggéey boo xam ne dafa soxla mu xam matière scientifique yi médecine mi matière scientifique la te jullit dong nga ko war a jàng sax nag xanaa laay wax wala yeneen yu dul moom géographie mi ngi ni jullit ñi nga xam seen lépp ci ay waxtu la tënku buñ xamul ilmul fëlëg xamuñu géographie bërëb yi ñu di ko xàmmee su boobaa du sotti te géographie ba ci ulum nga xam ne ci la médecine jóge muy science naturelle yooyu noonu la ñuy tudde mawaad ilmiya muy matière scientifique yii nii ñuy tudde matière lughawiyya muy langage yi ay grammaire ay sarfu naxwu yu ni mel sarfu mooy conjugaison ak yu ca aju yooyu noonu boo ko xamul ci nodd rekk ngay daanu nodd kese wa ashhadu anna muhammadan rasulullah loolu grammaire arabe ci lañ koy dégg ak qiraa ak sarf loolu noonu nag kon dañuy wax ne lislaam lépp lu baax moo ko moom àddunaa ko séddale waaye lislaam a ko moom soxna jaara yii yépp da koo teel a peeg dafa yemul sax ci mokkal alxuraan bind ko maa ngi ko naroon fàtte waaye da cee dolli tafsiir ko firi alxuraan te loolu xam ngeen ne ci biir góor ñu mag ñi kilifa yi sax ay benn nata ko ci daan def moo taxoon ñu sañoon ku ko def ñu di la wooyee tafsiir nàngam te tafsiir moom ismu fi'lu la mooy firi alxuraan ak nitu la mu taxaw nii nga di ko wooyee firi alxuraan ñoo ngi lay ziyaara de loolu lim néew a ko waraloon bu bari woon kenn du ko def waaye soxna jaara kon ca tafsiir ya la bokkoon mu nee soon na ko wooyee tafsiira Maryama mu jàmbaare woon lool doogu suubu xam-xam yi nga xam ne moom laa tudd bu ci ne mu am ca lum ca soxla lool sax ba xam ne mën nañ na weesu na ca lam ca war a jëfandikoo yëmut ca loola waaye dañ ca boole waale nag di yar xol ba te yar xol bu mokkee nangu mooy jur ay jikko yu baax yoo xam ne mooy may nit ay principe mooy dem bañ di ko tudde ay valeur xam nga dañuy wax ne jikko yi mu ngi tàmbale ci tudd jikko woo nàngam mooy at taxalluq soo koy jéema jikko woo di ko jikko woo ba yàgg mu tudd jikko muy alxuluq wala tabu nga di ko jikko woo ba yàgg déedéet bi ngay tàmbale suluk lañ koy wax mooy sóobu bi nga sóoboo di ko taxalluq ba yàgg mu tudd xuluq ñu ne lii de diw de lii jikkooma nga wéy ci jikkooma ba yàgg mu tudd mabda muy principe mabda moomee nag moom ngay am mabda bii mabda bee diw de ay principe am moom wax dëgg ca la bokk kii de moom ay principe am mooy kum fasanteel kóllëre du ko war kii de moom principe am mooy kenn mënta wax a wax ba jamono metti ba mu laal alali jàmbur soo boolee yooyu noonu moom la ñuy wax ay valeur loolu noonu soxna jaar da cee amoon loo xam ne kenn xamul nu mu toll moo ko may bi mu duggee ci dundu dëggantaan gi nga xam ne jegewul ndey jegewul baay mu mën koo defee ni mu ko defee loolu xeex la boo xam ne ku ciy dugg te amoo ngànnaay doo ko réussir soxna jaar nag dafa amoon ay ngànnaay jikko yóbbaale ko ci kër sëriñam ba di sëriñ Mor Anta Sali Mbàkke bim jàngee yooyu mu jàng yépp waaye atam di war a toll ci diggante fukki at ak juróom benn jàpp juróom ñaar ndax calcul yooyu nuñ ko defee mooy dañoo xool demum kër sëñ Mor buñ munta xam ne at sàngam la ñu xool ne maam Mor Jaara la fa am xam nañ at mu feeñ ñu jéema na màndaxe ñaari jigéen ju dem kër ba muy amub taawam waaye màndaxe waale ca it diggante booba ba muy am sëriñ bi sunuy nopp màndaxe waale ca it diggante sëriñ bi ak wàcc liggéeyam
moo tax ñu jàpp ne ci diggante fukki atam ak juróom benn jàpp juróom ñaar ci la dem kër sëñ Moor. loolu it moo ñu may ñu jàpp ne kon bi sëriñ bi di am fukki at ak ñett jàpp ñeent la wàcc liggéey. kon ci at yooyu lañ ko yëkkati jox ko sangam bu baax ba jaare ci sabab lu maam Anta Njaay Mbàkke mi nga xam ne magam la ci bi yar, ndax soxna Anta Njaay Mbàkke lañ ko tudde mu yar ko, waaye ndeyam la ci bokk ndax Ibrahima Awa Ñang mi jur soxna Anta Njaay ak Ahmadu soxna Buso mi jur soxna Asta Waalo ñoo bokk maam maaram, ak mën naa ci dolli maam Balla mi jur sëñ Mor Anta Sali it. kon ñoom ñett ñooñ ay doomi baay lañ woon. soxna Jaara ñëw di jarbaat ci sëñ bi, di doom ci ñaar ña ca des mi yaayam ji ko jur ak soxna Asta Waalo. bu ñu neexeet ñu dolli ci nag ak soxna Absa Lawbe mi jur soxna Faati Isa te moom nga xam ne moom it Ahmadu soxna bu saa ko juraat. demeenu këram waxi sala bu ñëpp dégg ba tàyyi ak jaayanteem gu réy gam ca defoon ak istixaara gam defoon ci alxuraan. loolu moom liñ fi mën a jàngi rek mooy istixaara ci alxuraan day fekk nga tàmm alxuraan, day fekk sa jëmm jii di alxuraan juy dox nga xam ko bu baax miin ko, mooy waral ngay mën a natt say mbir ci alxuraan. waaye keneen ko xamul dara ci alxuraan mosu cee jéem yëngatuwu ci, mënta ñëw ñu koy nattal dara ci alxuraan waxuma mu ko cee nattal boppam. bal dañ wax ni kaamil boobee ñu naan moom la yoroon sax ba di ko ubbi, kaamilu boppam la bu bindoon ne da koy yóbbaale bu demee di ca jàng ay waqf, moom la ubbi ca jataay ba yem ca maakaane muhammadun aba ahadim min rijalikum walakin rasulullahi wa xaataman nabiina. mu ne lii de wax juy wone ne la ab yonent moom jaas na, nekkul lu muy doog a xam, waxin la rek. boo bëggee wax ak nit ñi faaw nga wut dal waxtaan, waaye xamoon na ne yonent bi mooy yonent bi fiy mujj, ndax jàng na, te bu jàngut woon it dana ko dégg, waaye jàng na nag. kon dalu waxtaan la woon rek, waaye xamoon na ko avant loola. mu ne waaye insha allahu taala parce naa fa yéene jaamu yàlla, liggéeyal fa sama kilifa gi ñu may booleel, ba bu ko yàlla nangoo dana ma may koo xam ne buñ tuddee ab yonent xel yépp dem ci moom. yàlla may na ko koo xam ne ku xorom rek dangaa tudd bi yonent teg ko ca, waaw, waaye boo ko defut ñàkk xorom. waaw kon ci fii laa bëgg a wax rek, ci fiñ ko xame fi mu dëkk ak fi nga xam ne ab tukki yóbbu na ko fa. foofa moom boo fa tuddee yonent te tuddoo ko dangay ñàkk xorom. waaw ak foo mën a bokk nag, moo tax ñi bokk feneen it dootuñu wax ci seeni géew mukk ba mu jeex te tudduñu ko fa. waaw ndax day xoromal ab géew. mu daal di dem nag loolu mu waxoon nag waxu ko ba pare sànni ko fa. gis naa gone xewal ko, gis naa gone xewal bis bi ngay dem kër yow guddi gi yaa nga ca réception baak waaj ma julliwoo timis julliwoo gee, bal sax boo teelee dem salon moom julliwoo tàkkusaan. ba nga jógee ca salon ba guddi yaa nga ca nangum kado ya, def si fi tubaab ba mu bari, décoration tubaab, yërey tubaab. waaw même bu fa sa borom kër niwut danañ àbb ak góor nga dikk def loo xam ne lislaam daf koy tere, moom mu nekk marié bi ngeen ànd, waaw ngeen xaw a nuróole lu ngeen sol mbaa ngeen kase ko, ngeen wut ay gone jiital loo xam ne chrétien yee ko moomoon, dikk ne dangeen di def réception, jigéen ñi di ŋàbb kado yi di la jox, xale yu jigéen yi buñ ñëwee di accolade góor gi taxaw ak yow, moom it mu ne yàcc ci taxaw ci sa wet di xaar ngay nangu say kado ba ngeen noppi. mag ñi itam toog di leen xaar, nag gone yi kat a noppeegut, moo tax moo tee ñu léemu ba mën a dem, toog di leen xaar ñu def yooya. buñ paree ba léemu, booy egg sonn jàpp na la ba xalaatu mukk naan damay julli gee, tëdd di nelawe noona, di nelawe noona. te Sëriñ Tuubaa ne woon nag ku nelaw te julliwut gee guddi kookaa jara yuuxoo, waaye ki faatu guddi jarut yuuxoo. nga yeewu waxuñu waxi fajar, salon ba day xadde ndax tay seet yi daa bari, nga teel a sangu solu, nga sangu ànd ak ña ngay àndal ñu tëgër béjoo la, ngeen dem ca salon ba di fa toog
ba 15 heures jëm 16 heures di bëgg a jot ñu dem wutale ak sijaada akub kaamil daldi ne la sa boroom kër bu ñëwee danga ko koy jox bu lay wàccee ci oto bi danga ko koy jox wax ko ay baat gone yi di jéem a gën a joŋeente ci baat yooyu nga dikk waxa ba mu ne xaaw ñu ne yéy turu kaamil wi ngàbb dañ ciy roy soxna jaara bu leen ko tojal soxna jaara yi ngeen jaar ba egsi ci kaamil bi jaaru ca moom daa julli ba noppi ni ca liggéeyum ndeyam bam noppi mu julli waxtu yam war a julli naafila lam war a naafila ñu ne ko kaay ñu léemu nga dem sa kërub sang mu jël kaamil boo xam ne da ca daan jàng téye ko biñ toogee dénk ko ba yeggale mu wax leen lam fa nar lu tax wax gi am njariñ mooy ñi nga ko bàyyeel mag ñooñu nga ko bàyyeel fu ci sa xel demee dangay xam ne ñooñu ñimiwoo leen a wor ni leen danaa def nàngam ba pare dem di def leneen doo ko sañ lu tax wax gi am njariñ mooy boo ko xasee digal noppi nit ñi te nga doon gor soo xam ne kàddoom bu ko waxagut moo ko moom waaye boo ko xasee wax kàddu gee la moom soo ko waxee ba pare loolu daf lay tënk ba boo demee sonn du la tax daw xuux du la dàq metti du tax nga wàññiku soxna jaara looloo tax mu wax ko ba mu demee mu daal di fas yéene suba gu jot muy xëy ca luy dëggal wax ja bu bëccëgee mu di ca jànq bu ngoonee mu di ca gont bu guddee mu di ca rañaan ba wax ja dëggu ba kenn dootu werante ne wax ja dëggu na liggéey ba ni mu ko defee it da ko def ci ràññee ndax xam li muy baax ràññee moo ko gën dafa njëkke jaamu boroomam tabaaraka wa taala musu koo ginnaawal ay julleema ki woorama ki lawraadama ki waqfi alxuraanam ak lépp musa manki ba dañuy wax ne sa salaatu ala nabiam sax bib liggéeyam bare ci moom da ko daan tari ci dalaa ilul xayraat mi nga xam ne mokkal na ko te julli ci yonent bi moo ca ëpp buy liggéey di tari di ko wayantoo ba loola moom kenn naa tëblewut ne ma nga ja mu boole ci nag déggal boroom këram mi nga xam ne moom la ko yàlla booleel te di ko xool ci moom su amee ngërëmam yàlla gërëm su amul ngërëmam yàlla xoolaat ay mbiram noonu lañu Sëriñ Tuubaa waxe nee na wala tarumi taatallaahi bi laa taati zawjiki taqi zil ula bul sàkku ne damay jaamu sama borom mukk nag di ko topp te doo ci boole topp sa borom kër mi nga xam daal la yàlla teg ca rek waxay suma zawjun radiya an zawjati radiya anha rabbuha bi ni'mati saa bu borom kër gërëmee soxnaam yàlla daal di koy ngërëm loo xam ne ci ay xéewal la ko koy jaarale kon borom kër boobee soxna jaara xamoon na ni ngërëmam lu am solo lay doon ci carrière am waaye luy am solo lay doon ci ay résultat am ëllëg bu dajeek boroomam moo tax mu jox ko gëdd gu mat sëkk musu koo bàyyil dara lu war ci lu muy xewloo lu muy sol fu muy nekk ci néegam ay téereem waaye aw nitam nag ñim indi ci biir këram mu fonkal ko te loolu bokk na ci lu gën a gaaw may nit ngërëmul boroom kër ñim indi nga jàppal leen ko Soxna Jaara dañuy wax ne togguk sëñ Moor jaraloon na ko xargaal bisu seen ngeen dégg xissa bi waaye bis itam xëy na soxna sëñ bi am gan ñu waxtaan ba xëy jot ba war a dem sëñ bi ànd ak gan ga di xëy te ndékki li noppiwul du woon ndékki li muy ndékki naturellement par bis waaye ndékki li ko soxna Jaara di waajalaatal jamono ju ne mu ànd ak gan gi ñu dem ba ci biir àll ba toog fa ci ginnaaw garab yu xaw a lëndoo bañ di ko xaw a tuddee lu jege dédd rekk di fa waxtaan seen waxtaanu mag soxna Jaara bi togg gi noppee mu gis ne sëñ Moor ñoom kat dem nañ mënoon na ne laax bi de ba ma jox ko donga yi kon nga xam naa ni mos ku dem balaa ñëw fii añ noppi waaye moom daa yanu topp ca di xool seen tànki fas yi di ko xool
bu jub garab yi dégg fa waxtaan wu xàmmee na ca baatu borom këram te jigéen daa war a xàmmee léppi borom këram lépp waaw léppi borom këram da ko war a xàmmee waaw amoon na fi ca jamono yàggee théâtre boo xam ne ndaw si da doon wër góor ñi boobu dañoo defoon ak njubadi mu daj li yëngutu mu xool gis mu dib tànk ku ne xool mu daal ne yeel bii sama bi yeela mu yeelu borom këram mu ne sama bi yeela waaye jigéen daa war a xam léppi borom këram waaw lu mu gis lu bokk ci borom këram war na ni lii ci sama borom kër la bokk su ci bokkul mu ne bokku ci baatam buy wax war na ko xam te loolu yaa ngi koy amee ci boo ko dee déglu bu baax waaye bu dee buy wax nga koy jox noppi faalewuma la doo xàmmee baatam waaw bu fekkee ne buy wax doo ko xool xar kanamam sax am na nu muy dem bu sonnee dootoo ko xàmmee te lépp a am situation bu ne nit mën na cee nekke ñu woola pour nga xàmmee ko ci loolu sax xissa bu neex boo xam ne keroog dama doon gëstu ci soxna Xari Mbar Sylla waroon a waxtaan ci moom ñu wax ma ne ma sëñ Fallou Gala Sylla moo ma ko wax moom Daaru Salaam sëñ Fallou Gala Sylla mu ne sëñ Abdou Lahad bi tubaab bi génnee photo sëñ tubaab bii nii ñu am bii nga xam ne ci buntu baraag bi la ko photo woowoon ñu génnee ko ca ndax ñoo ko yoroon nee na biñ nee sëñ beeg du sëñ bi ñu koy nattable sëñ Abdou Lahad moom comme moom bi sëñ bi di wàcc fekk na muy tuut tànk dafa daal di yónnee ca soxna Xari Mbar Sylla nee ñu soxna Xari Mbar jubee photo bi rek dafa daal di jubbanti toogaay defaraat toogin wi daal di muuruwaat ba daj neen lool rek la def sëñ Abdou Lahad ne mooma lu waral loolu xam gëdd ak sëriñam taxul mu ñàkkoon koo teewlu de waaye li bokkaat ci moom dafa ñëwaat mu yeesalaat aw defin bu déggee ñu naan yeeslu ak yeesal looloo ko waral kon jigéen daa war a xam léppi borom këram soxna si mu xamee baatu sëñ Moor mu daal di awe ci seen wàll ak ginnaaw jigéen daawut aw ci kanami góor di joddi lu du darura léegi la xew waaye bu njëkk mag ñi taawuñu nangu loolu ñun ñu mujj ñi rek sax suñuy waajur daan nañ ñu ko tere xanaa ñun ñoo dëgër bopp waaye kanami góor jigéen daaw ci di aw nii sans problème yëgu ci dara xamul ne sax lim def aay na loolu moom jaaduwul ñàkk pexe moo ko waral sana jaar aw ci seen ginnaaw ba xaw leen a jege teg këll bi di ko jañ di ko jañ ba xam ne fi mu nekk buñ gestoo danañ ko gis mu wàññi ko waat ndànk xam naan bu doon mën a ba mën a tépp samay daal ñoom danañ ma dégg waaye moom kenn déggu tànkam bi gan gi xoolee rek la ko gis ni sëñ Mor ah waaw ndab li sëñ Mor xool daal di ne waaw kañ lañ ko fi teg mu ne ah léegi laa ko gis waxin laay wax nii rek du alfaas yi laa indi mais ci misaal rek laa bëgg a wax nii lañ koy waxe waaye rek li wér mooy sëñ Mor moom nee na lii de jëfi Mariama waaw lii de jëfi Mariama loolu nag moom it ba léegi beneen garaat la jigéen boroom këram nekk ak moom nekk ak ñeneen ba noppi te jëf ju ñëw ju ne mu daal di mën a siise sans kenn di ko wax buy jëf ju rafet mu ne diwa buy jëfi safaan mu ne diwa loolu moom jar naa liggéey ba dee ngir bokk ca bu dee lu rafet mu ne yow te soxna Jaara loolu gañe woon na ko ci sëñ Mor mësta dëkk ak nag ku jàmbaarewut mësta am waaye moom nag da doonoon rocc te dañuy wax ne fas yépp daw nañ waaye raw a rocc walla waaye roccee raw waaw maa ngi jéggalu fas yépp daw nañ waaye roccee raw waaw soxna Jaara nag day rocci waaye loolu moom tekkiwul ne ñam nekkaloon nii mbaanaa ñooña moom kenn du tollook ñoom ci njàmbaar muy soxna Anta Njaay muy soxna Faati Isa te ñoom ñaar la jot a fekkanteel walla boo xañ na soxna Afsa Mbàkke waaye soxna Coro Maaroosu ñooñu walla soxna Coro laa bëgg a wax xañ na waaye soxna Afsa moom fekku ko fa bi mu fa ñëwee ginnaaw bi looloo waral bi fa soxna Isa Jóob di ñëw
sëñ Moor ne ñeent a ngi fi muy soxna Anta Njaay soxna Faati Isa soxna Absa ak soxna Coro bi mu ne ñeent a ngi fi soxna Anta Njaay ne ko man bàjjanu gone yi laa rocc ma toog ci kër gi doon seen bàjjan di njëkkal jigéen ñi te nga indi ko ndax sa mbokkum kilifa te di boroomub jey bu la joxee nga gàntu day am lu muy yëg xam na noonu la def soxna Isa Jóob ñëw ba amoon ñu fa Seex Masàmba mi daan maas xasida yi kon soxna jaara góorgóorlu na ba loolu lépp mu matal ko waaye étape bi gën a jafe ci jigéen ñi soxna jaara daa fexe ba gañe ko mooy ay mbokk daaraam mu jubóog ñoom yemut ci jubóog ñoom waaye mu daan leen jëfal ay jëf yu baree bare yu fasantikoo te rafet tàmbale ci Maam Anta Njaay mi nga xam ne moom ni ma ko waxee ci tàmbali bi da ko jàppe ndeyam waaye di magam ci naka yaayam a ko yar ci néegam ñu tudde ko waaye yaayam moom ñu ko tudde sax booba it mag la ci soxna Anta Njaay waaye jëfam ju rafet moo waral mu dem ba baayam bu ndaw di ko tudde doom loolu it beneen cër la kon day mel ni yëf yi ci soxna Asta Waalo lu jóge wàcc si ci soxna jaara baayam bu ndaw moo ko tudde doom ji muy Maam Anta Njaay Mbàkke mu yar ko ba joxe ko bi mu demee mu del si jël siwaat doomam muy soxna jaara cër booba soxna jaara mus koo bàyyeek Maam Anta Njaay waaye Maam Anta it nag gàcce ngalaama def ni mag mu ne ci kër jiitu ci kër gën a xam boroom këram gën a xam ak këram ni muy def gone kuy doogu ñëw su dee ko bëgg lu baax la di ko won di ko teete di ko uuf di ko jubbanti waaye di ko jàppale soxna Anta Njaay def na loolu te damay wax ne man fii ma nekk ci jamono dama gëlëm ci mënumaa xam ba xam mag ñee nanguwul rekk ju leen fi fekk si am bokk gone yee doy waar ba kenn mënu leen a uuf waaye daal jafe-jafe am na ci wet googu soxna jaara nag moom dund na ko ci jàmm ak salaam te amu ci benn jafe-jafe rakkam ji ko fekk si di soxna Faati Isa Jóob it bu mu ñëwee moom ñoom ñaar dañoo xaritoo sax far moo tax ñu ne la kiimtaan yu bari yu feeñ ci sëñ bi ci tuut tànk lu ci bari ci Xuru Mbàkke soxna jaara ak soxna Faati Isa ñoo àndoon ba muy feeñ te loolu seenu xaritoo ak seen bokk di liggéey moo ko waral mënoon na koy def fa soxna jaara ne ca àll ba di taxan soxna Faati Isa ne ca këram tëdd wala mu ne ca teen ba di root soxna Faati Isa moom ne ca tool ya di bay waaye ñoo daan ànd di defandoo di yëkkateendoo di tegandoo moo waral lu ci bari mu fekke ko mu des beneen boo xam ne moom it bi jàll gënu koo jafe te wujj moom jafe na lool ci jigéen ñi waaye yor doom yuñ jurute leen gën a jafeeti soxna jaara donga yaag doomi wujj yaag doxandéem yaag gan nga fa ñëw ak ñépp ci yem ku ci ne rekk fexe na ba am sa ngërëm te amee ko ci anam gu sell nag gu lislaam gërëm donga daara yi àggoon naa ak ñoom ci rooti ba ñëw ñu gàttandu ko di ñaan ca ndox ma mu yenn ku taajal leen ñu daal di koy séddoo mu wàññi ko waa dellu te du dugg ci kër gi dellu ca teen ba waaye mësta fatum ndox ci biir néegam pour def ci dara ba donga ñëw soxla ca muy denc ci pot ba walla mu koy nëbb yemut ca loola nag da ci daan boole bu dee jamono tàngoor sax muy root di leen ko seralal ndax bëgg buñ koy naan muy sedd ndax fi na ab teen day am waxtu yoo xam ne ndox mi day tàng jër am ay waxtu yoo xam ne ndox mi day sedd guy waaye soxna jaara daan def bu ci ne mu fexe ba contre temps ba bu dee jamono ji daa tàng mu seral ndox mi bu dee jamono ji daa sedd mu di leen may ndox mi ñuy doog a root nga xam ne day nuggu ñu di ko xéewloo waaye du ca yam di ràbb ay di wut séri ràbbu di leen ko sànge di ñëw ci biir daara ji ci heure bu xam ne dong yaa ngi nelaw xool ci ñu tumuraanke lool mu daal di leen di sànk ñi amul mbubb yu jot mbaa mbubb yu xaw a dëgër tal moom mu sàng leen
àggoon na ci it daan jël lu moom di ko jox ku lott ci biti ba noppi ne la soxna Anta la ko jox, bu ko defee soxna Anta mu du yëg lu may kooka gis ko di ko gërëm mu xam ne Mariama fa jaar. waaye soxna Anta it daan na yónnee ni ndimmal ne ko soxna Mariama la ko jox ngir bëggal ko ngërëm. bi ci mujj nag te mujj ci sax waaye ñoo koy tënk foofu mooy yar njabootam. yàlla may na ko ay njaboot, am na Sëñ Moor Jaara magi mag, am na Cheikhul Xadim ayatun min ayatillah, am na Cheikh Muhammadul Habib, waaye am na it soxna Fatimatu Mbàkke. Cheikh Muhammadul Habib xaw naa dëgër waaye doonut ko bàyyi njaboot àggut cooca dafa faatu. soxna Fatimatu Mbàkke ci diggante tuut tànk gu romb parental ci niñ ko xissa yi joxe ci la ab dogal ñëw ci moom radiyallahu taala anha. dogal bu metti, soxna Jaara doon muñ kët ku gëm yàlla ku nangub dogal, ndax sama doom ji ma yoroon mu sibbur ma uuf ko kat daa wàcc xamees na ko. sama doom ji kat dara dalu ko waaye faatu na mi ngi nii ñuy yóbbu bërëb ya xamees na ko, waaye dafa réer mbaa dañ ko yóbbu. dafa metti doo mën a nelaw guddi, doo mën a nelaw bëccëg, te nii la ñàkke ndoomam su jigéen sa radiyallahu taala anha. kon kii mooy soxna Jaara di figure bu mag a mag a mag a mag a mag a mag ci humanité d'une manière générale, humanité laa wax. waaye nag di tànneef ci biir lislaam, waaye rawatina ci génération bii mu nekk. biñ demee ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn àdduna junni at ak nàngam, ku mel ni génnaat moo tax ma ne benn perle la woon boo xam ne amul woon ci jamono. ndax buñ la daan nettali ay Rabiatul Adawiya ak al Hakimatul Makkiya, ay Amatul Waahida, ay uxtu Abdullahil Barasi nga xam ne ñooñu seen baax gaa taxoon sax far seen tur ya dañ koo nëbb far ndax jamono ju yàqu. bu ko ci ne aw dàkkental lañ la wooye waaye aw tur moom amatoo ko woon. ñooñu jege nañ yonent bi ndax ci taabiina yi la ñenn ña bokk. xañ na Rabia moo ci xaw a gën a sore si tuuti moom mi xam ne ci jamonoy dawla Abbasiya la woon. waaye ginnaaw loolu moom jigéen ju mel nii amatut fenn, te ñooña sax meluñu woon ni kii nag, ndax aadaam ji mu ci boole woon di ko dund te yàqut ci diineem dara, loolu moo jafe. ñooña mënoon nañoo dund diine waaye aada ju mel nii amul woon ca ñoom. xam nga ne mos ab arab bu jigéen suqut walut seen mule yoo nga xam ne ay xeer lay doon yett ko ci ñu di ko wëndeel mooy seen jafe-jafe loxo, waaye amul leneen. waaw ñoom yeneen liggéey yépp góor ñi dañ ko daan def comme ni ko jigéen ñi di defe. fii nag daa amoon aada ju fi xew joo xam ne jigéen dong ngay booj, jigéen dong ngay taxani, jigéen dong ngay soq, jigéen dong ngay rooti teen, jigéen dong ngay wal, jigéen dong mooy mooñ, jigéen ay tay, jigéen ay watti mbuum bu ko waree togge, jigéen ay wuti ñebbe ca tool ya mooy wuti gerte. yooyu yépp jigéen a ko daan def fii. loolu moo doonoon aada rawatina ci kër sëriñ sa. ndegam taalibe bu góor moo du def yooyu, rawatina sëriñ bu góor. xawma sëriñ bu góor xawma ab sëriñ laa bëgg a wax, sëriñ moom toujours góor lay doon. kon soxna Jaara moo gënoon a metti la ñooña fuuf sax. njabootam gi mu yar leen yar bu rafet a rafet a rafet lool. mën nga ne sax sëñ Moor ak sëñ bu mag bi. waaw xam nga li ñuy gën di wax ci yarub soxna Jaara mooy sëñ Basiiru nee na da daan wax ay njabootam doxinu gaa yu baax ya ba bis nee na leen bokkoon na ci tam-tami gaa yu baax ya day taxaw guddi
sëñ bi booba la tàmbalee taxaw guddi te dalagut dalagut daara. loolu mooy li ñuy wax toujours ci yarub soxna jaara. waaye noonu mu daan toogeek ñoom di wax ak ñoom noonu daan jëfe ñuy gis, te loolu mooy yar bi gën a jeexital ci àdduna. yaay joo xam ne foo ko seetloo bu dee mu ngay fóot gimiñ gaa ngay jàng alxuraan, wala muy wax ay salaatu ala nabi wala istigfaar wala tasbihaat. bu toogee ngeen di waxtaan ay xaddiis la lay wax, ay waxi gaa yu baax ya taabixiina ya saxaaba ya rekk ngay déggee ci moom. loolu yar bu ni tollu amut ci àddina. kon xissa bi benn la ci biir xisas yu bari yum daan def, waaye lenn la ci biir yu bari yum daan jëf, ndax li taxaw guddi gi da ko wax ci bëccëg gi ñu dégg ko, guddi jot ñu gis ko muy taxaw. fi mu ne nii buñ la doon laaj nii rek nii ci li sa nopp dégg, waxuma nag la sa xel xalaat mbaa sa xol gëm ko, mais li sa nopp dégg danga naan Maam Mor Jaara moo gën a mën a taxaw guddi sëñ bi xanaa loolu sa xel di daj. kon nga xam ne loolu benn xissa la ca xissas ya moom, ndax taxaw guddi moom mënta gudd ba weesu tarib kaamil ci guddi gi ci julli. yaa xam nag danga koo def muy tuulul xiyaam wala nga def ko kasatu sujjóot ni ko sëñ bi di jàngale ci masaalik, di wax ne yenn borom xam-xam dañ ne kasatu sujjóot maanaam bari nooy sujjóote te kon ci la ràkkaay di gën a gàtte moo gën, wala boog taxaw bu gudd moo gën te kon ci la ràkkaay di gën a néewe. waaye daal Maam Mor Jaara daan na naafila kaamil, bu ko defee kasratu sujjóot baax na, bu ko defee tuulul xiyaamit baax na. kon nii la soxna Jaara yare woon njabootam, ñoom ñépp ci laab ak diine, sell, bëgg lu baax, bañ lu bon, jaar ci njub te moytu ak ndëngte comme moom nam ci jaare woon. kon daal lii lañ doon tënk ci dund gu tedd gu soxna si, di jéggalu bu baax nag sunu kilifa yi ci daara ji, di leen santaat di gërëm ci boole gi ñu boole ci liggéey bi. wassalaamu aleykum wa rahmatullah.